Bonjour patriotes du Sénégal, conseil des ministres bi amoon na démb jeudi 2 avril 2024 defal naa leen première partie bi nga xam ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo jëloon kàddu gi daal di wax léegi nag partie bi nga xam ne monsieur le premier ministre Ousmane Sonko bu mu jëlee kàddu laa leen di defal donc monsieur le premier ministre bu mu jëlee parole rafetlu na d'abord li nga xam ne moo di séminaire gouvernemental bi nga xam ne defoon nañ ko samedi 27 avril 2024 mooy samedi bi passé te ñëwoon naa wax leen lan lañ fa waxtaanee ki nga xam ne tamit moo di secrétaire général du gouvernement bi jëloon na parole ci conseil des ministres bi pour wax leen yan conclusion lañ fa jëlee ak yan recommandation la ñuy jox ministres yi loolu bu weesoo tamit monsieur le premier ministre dem na droit au but wax na ci priorité yi nga xamante ne moom la gouvernement bi am yan action la war a def ci semaine yi nga xamante ne ci la ñu jëm bi ci njëkk moo di proposer ay mesures yoo xamante ne moom la ñu war a jël pour mën a wàññi li nga xam ne moo di dund bi ñaareel bi mooy nan la ñuy gën a cibler produit yooyu nga xamante ne moom la ñu war a wàññi mu nekk ceeb wala diwlin wala essence wala gasoil bi peu importe mais yan la war a doon ak nan lañ koy defee bi ci topp mooy wàññi li nga xamante ne moo di dépense su état du Sénégal bi ci topp mooy réforme fiscale yi nga xamante ne war nañ ko def maanaam mbirum impôt yi nan lañ koy jag-jagalaate ba nga xamante ne lépp dina tolloo te tamit dina leer nañ. Ensuite réforme yi nga xamante ne war nañ ko def ci ni ñuy fayee liggéeykatu fonction publique bi maanaam ñi di liggéeyal état du Sénégal nan la ñuy defaraatee payoor bi ba nga xam ne ku nekk li nga war a gañe loolu ngay gañe amul kii ëppale fii kii wàññeeku fii et tout dans lu tolloole ko ba nga xam ne dafay juste dafay tegu ci yoon mais aussi ñëpp dinañ ci gis seen bopp mais tamit état du Sénégal du ci gaañu beneen bi mooy campagne de production agricole bu 2024 bii ñu nekk nii ak programme 100 000 logements yi ak bi nga xam ne moo di promotion wu petite et moyenne entreprise yi ak petite et moyenne industrie yi mesures yooyu noonu yëpp boo ko boolee bu ñu ko jëlee ba tënk ko ba pare dinañu mën a woote li nga xam ne moo di dialogue social bi su ko defee ñëpp dinañ àndandoo d'accord si loo xamante ne loolu la ñuy doxalee ci lu yàgg fonctionnement wu Sénégal ñëpp mën cee gis seen bopp mu neex daal. Monsieur le Premier ministre ñëwaat na tamit ci réunion conseil interministériel yi nga xamante ne war nañ ko am ci bis yi di ñëw maanaam ay réunion yoo xam ne ñoom ministres yi kese la ci seen biir monsieur le président soxlawul mu ci bokk donc bu njëkk bi tey nag vendredi 3 mai 2024 lañ koy amal ñu ci waxtaanee mesures yi nga xamante ne état bi wax na ko def pour campagne de production agricole bi bu 2024 ak aussi li nga xamante ne noonu la ñu nar a def ba régler li nga xamante ne mooy yu jubul yi daal ci biir campagne agricole bi maanaam xam ngeen am na ay njuuj njaaj yoo xamante ne am na surtout ci yëfu gerte geek yeneen ak yeneen yooyu noonu yëpp ñu réajuster ko ak xoolaat mbirum matériel bi ni ñu koy dugalee yooyu yéen a ma gën a xam beneen bi mooy monsieur le premier ministre wax na tamit ci audience yi nga xamante ne accordé na ko ci biir semaine bi recevoir woon na président commission de l'UEMOA defaloon naa leen ci vidéo wax leen recevoir na monsieur Abdoulaye Diop je pense noonu la tudd voilà wax na tamit ne recevoir na chef de la mission des services techniques bu FMI ñu ngi Dakar instant bi nii ñoom ñu ngi Dakar depuis week-end passé la ñu ñëw ba léegi nii demaguñu nee na en tout cas délégation FMI bi nga xamante ne moom gise na ak ñoom nee na ñu amuñu benn problème si li nga xam ne moo di programme bi parce que de toutes les façons correspond na ak engagement yi nga xam ne Sénégal moom la signé ak ñoom waa FMI bu mu paree nag yeneen ministre yi am na ñett yoo xamante ne jël nañ kàddu ku ci mel ni ministre infrastructure ak transport muy monsieur El Malick Ndiaye mu wax na ci projet yi nga xamante ne yu jàmp yu taxaw yi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy liggéey mu concerné mbirum tali yi mbirum raay yi ak mbirum avion yi ak aussi ni ñuy gérer autoroute yi ak surtout sécurité routière nee na point yooyu noonu yëpp ñu ngi ciy liggéey ministre de l'agriculture ak élevage donc mbay mi càmm geeg souveraineté alimentaire moom wax na tamit ne ñu ngi liggéey ci campagne de commercialisation wu gerte gi pour atum 2023-2024 bi mais aussi ñu ngi préparer li nga xam ne moo di campagne agricole wu at bii di ñëw maanaam 2024-2025 voilà loolu mooy li jóge ci li nga xamante ne moo di conseil des ministres ba léegi nag monsieur le président de la république ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko bëgg naa leen lool xam naa ne nag yéen ay robot ngeen mais benn instant tamit
du ngeen dem ngeen tëddi ngeen nelaw ndax man tam ma nelawaale parce que tey encore conseil interministériel xawma réunion interministérielle nga wàccee liggéey samedi dimanche monsieur le président mu ngi dem Banjul nga wàccee liggéey léegi kañ laay jël repos